nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku saanu Ndar da leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñi de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël sax xam nga ne kër gi doo fi génn mu ne su ma nee la kër gi tay jii doo fi génn doo fi génn waxoo dëgg nga ne ma ne waxoo dëgg da ngay dem bu mu ne ni may demee ëpp la est-ce que doo dem voilà taxawal namoon nga ma ne looy lox yow sax may laa rek commencé mel ni courant da lay mas di gërërër di vibré sa bopp dama nga toog ma ne nga toog yow laa yoo xam maa lay déglu dama bëgg nga jóg wax ak Fatou Kiné nag waaw luy jot nag gannaaw dee te lu ëpp tuuru la ngeen dore moo nga sañsa ba rafet moom Fatou Kiné may wax ak moom na ko fan nga jëm mu ne ma loolu du sa problème bul lijjanti fu ma jëm ca kii la jëm ca yànq ba toog la jëm commissaire ba faram bi Moustapha dama yox ba xam lii mën nga maa jóg lijjanti ma wala munoo bi nga koy joxe gros ko joxe yow wala man boo ñàkkee fayda ba sa jabar yab la nga ñëw bëgg man ma intervenir man du ma sa avocat talatuma dund mbëggeel ci ay problème zéro solution ndax ay faux promesse xamoon nga ni résultat bi du fi ci opération bi ma defoon nekk lépp nul yeey man de nul ma du tax ma bàyyi calculer na jafe-jafe yi du tax ma taay bébé yow kil nga samay waas jigéen nga sa xel sa gët du tax ma lay xam nga sonal naa la et tout xam nga tey su ma la wooyee fii nii mënuma loo indiwaat kër gi parce que mooy li ma la expliqué woon au téléphone rek xam nga yow maamu yow moom yàgg nañ Cees nga nekk sama góor bu baax heureusement keroog bañ tasee fee nga def fi fu naan te dëgg yaa ngi comprendre affaire mooy gars yi mooy li ma la expliqué xam nga dama bëgg woon sama jëkkër ne ko yow lépp loo def benn rek mën naa koo def fukk parce que yow tentation yi góor di am jigéen na ko ëppale téeméeri junni ak noo mënti mel jigéen mooy ëpp tentation gis nga fii nga toog nii maa yow fii la toog ak gelam fii la woon fii jàkkaarloog dex bi di def lu ko saf te pourtant damaa bàyyi lu bëri bàyyi sacrifier sama àdduna lu bëri arrêté sama jàng bàyyi ne wuti ma sax liggéey damay toog di ko toppatoo mais moom lijjantiwul loolu te gis nga tey jii fi ma fekk nii su ma romb daf may fase alors que man ba ma ko fekkee fii damaa toog muñ ko bien vrai que ne dinaa xuloo dinaa histoire dinaa def lépp mais da ngay toog muñ parce que xolu góor ak xolu jigéen bokkul man daal góor ñi moom frère merci. waaw mais c'est vrai loolu moom dëgg la du ma défendre nag benn góor mais xam nga comme on le dit romantisme galanterie fu mu newoon jugu fa jamais juste que nag ci domaine boo mënti dugg di nga gis ñoo xamante ne ki nii bu baax bi la ñuy nekk ñee nekk ci bu bon bi parce que tam dans la vie jigéen boo mënti gis c'est-à-dire soxla na douceur soxla na galanterie soxla na respect xam nga soxla na amour xam nga ak attention parce que tey jii nii il s'agit pas rek peut-être d'avoir des milliards wala yooyu noonu mais xam ne jigéen trésor la alalu yàlla la nga def ci moom attention rek jigéen bu ko amee c'est-à-dire day am lu ko gën a moo taxoon xam nga rek moment boobu noonu ma joué jeu boobu noonu mais ci biir jeu boobu noonu tu sens que ni franchement c'est sincère quoi da ngay gis ne que même bu la leeree ne kii nii dañu teg sax pour que sa jëkkër comprendre que ni war na la teg sa place war na la respecter war na la jox sa gëdd quoi je suis d'accord boo bëggee takk ñaareel nga dem takk ñaareel wala bëgg takk ñetteel ba ñeenteel mais juste que niñ koy defee ni muy demee c'est-à-dire loolu noonu peut-être la ñuy dénoncer quoi. exactement xam nga tey jii góor moom su naree fay facture àqam ak facture toroxalam ci jigéen su ko jigéen ki baalul su eggee ci yàlla dina ko mbugal lool ndax li ñuy araamal ci biir kër gi suñu génnee loolooy xalal ci ñoom tey jii gis nga góor dafa bëgg comme ça su la ko jigéen bëggee dëggantaan da koy toroxal di ko ñoñantal du ko faale du ko toppatoo du ko lijjantil parce que jigéen moo gën a fragile góor jigéen su bëggee dafay scotché wu daf lay topp mun na lay jooy matin midi soir nga koy toroxal di ko tromper muy toog di muñ à chaque fois yow soo trompé sa jabar mbaa nga trompé sa copine nga ñëw ngeen xuloo rek mu lay saaga wala muy histoire jàppal ne dalaa bëgg ba léegi mais gis nga bés bu jigéen defee silence ngay def dootul wax ngay def mu lay seetaan nga ne waaw sama dof bi moom lu ko dal fan yi temps yi maa ngi def rek waxatul dara jàppal ne quitté na la wala mi ngay waaj a quitté wala quitté na la bu yàgg wut keneen mais day xaar temps bi ñëw rek mu romb la dem yoonam.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. Jusque man conseil bi mu lay jox rek mooy c'est-à-dire faudrait juste que nga toog ak moom ngeen waxtaan xam nga casé ko parce que lii nii leçon la parce que il paraît-il que gaal bi keroog bi ma demee yëngu na. bañ a yëngu. saa yi nu mu def. léegi di jëfaru yow ñii suñu leen di xam naa jigéen moom su doon am ñaari jëkkër góor ñi dee nañ bu yàgg da doon jëfaru mënul supporter ma nekk ak beneen góor alors que moom tout le temps pour moom am na privilège nekk ak beneen jigéen te pourtant yàlla njaaloo rek la wax ku góor ki ak ku jigéen ki benn la yow soo demee ba bëgg takk beneen jabar demal nga takk ko rek ci farata ak sunna indi ko mais non dañ naan ñun góor lañ ay guerrier lañ ay bandi lañ dañuy doxaan gauche ak droite te pourtant àtte bi benn la de. waaw léegi c'est quoi le problème yaa moom ba sawaay di génn di uti ci àll bi. xam ko yow it non góor moo doyluwul. góor ils sont de nature infidèles insatisfaits munoo def yow soo nekkoon urul ay ni gën a jonge ci àdduna bi lépp loo leen defal c'est que yow yaay seen rab dañ génn ci mbedd mi wuti dëmm ak noo xoor. waaw yow lorsque tu dis que ni ils sont de nature infidèles. léegi quand tu dis lii nii c'est par nature est-ce que du kon ci yàlla jóge rek ñëw ci ñun est-ce que gars yi kon ñun la ñu war a blâmer noonu rek tamit. non mais dañ ko yéen judduwaale wala ko da leen dab. dab waaw. déedéet nature quand tu parles de nature moom dab amatul. non mais il y a des hommes monogames donc c'est pas judduwaale woo leen ko société bi moo leen koy inculquer ngeen yaakaar ne loolu yëfu guerrier la alors que yëfu guerrier xam nga ñun bañ ñu sax loolu parce que soo nekkee musulman et tout bañoo ñeenti jabar wala dara mais defin bi moo ñaaw te jigéen ñu bëri ñi ngi souffrir seen biir néegu sëy di toog di mu da ngay jékki-jékki mbaa xam nga ne ay limon soo bëggee maigrir jëlal limon ak jëlal jinjeer ak yooyu aay ci de yéen a aay ci régime pour maigrir. non ñenn ñi aay nañ trop ci loolu noonu. waaw man damaa blende bokkuma ak jigéen ñi nga xam dañuy toog di jooy di stress du ma jooy du ma stressé foo ma defee ma def la te du ma bouger. Momo Novita moom sama xarit la ay Momo Novita man di bëgg naa la ci sama waaj ki moo jël bëgg Momo Novita waaji na ma naa la Momo waay Momo jógal yëngu borom xiiri yaa ngi borom dàll yaa ngi xaritu xale jigéen. naka mu. waaw dërëm. ça va yaa ngi ci jàmm. ça va ni nga def. alhamdulilah. alhamdulilah. naka mu. yëpp jàmm. looy seet ku naaw. ma ne Fatou Kiné romb la fi. kuy kooku. Fatou Kiné mooy ki nga doon waxal keroog fii. kat. Fatou Kiné ki nga doon waxal keroog fii. ki ñëwoon doon la laaj ay mburoog yooyu. dërëm maa lay jéggalu nag ndax yow maag yow mosunoo sekk dara lu ñaaw gis nga kooku bu yàlla dogaloon ma lam sama xol bi daj oomi ak tànk yi mu may gàjj ni duma ko gis gisuma ko romb la fii. wallahi bu doon damay romb di dox nii yor pisele jàmm ma dee nii ma gis ko gisuma ko pour nga xam dërëm kooku si àdduna gisuma ko de. waaw d'accord léegi yow nan nga fas yéene gérer léegi situation bi. non nii dama ko doon kii rek juste rek pour wan ko ne koy li nga def li nga mën nii man mën naa lu ko ëpp mais duma ko def. mais saa yi ba du ma wut ci digg dëkk bi dajeeg man di kii keroog bu may génn bi ñuy daje mi ngi ma naan xaw ma abu laxab la mu wooye. pëtë ma ñëmmax la amul benn doole. loolu maa la ko wax. non. mais kontaan na mais yow na wutil jabar. waaw mais maa ngi xool quoi maa ngi def ndànk xam nga rek. léegi yow lii nii waaw li ci gën a am solo daal mooy message bi moo li ëpp importance mooy góor bu ci am sa jabar mu bëgg la respecter la c'est-à-dire teg ko ci yoon et puis jox ko gëddëm quoi. pour man loolu la xam nga mais endroit bi cool na soft na. non imagine tey jii su ma àndoon ak moom fi am na may bëggee mais kooku moom Iran Irak la mënuñoo toog benn moment di amuñu daal amul benn douceur bu ci nekk sama diggante ak moom. mais nag est-ce que xam nga ni bu ma la takkoon nii man tey jii heure bu ma xëyee rek teg benn poème d'amour. loolu mooy seen code tey jii su ma la takkoon soo ko takkee tamit après nii ngeen di def. kooku moom man bu dee man kes xool wala gis nii na jël lañ sa daggate ma ba may sañ-sañ duma ko gis gisuma ko fii lu nit bëggut a gis du ko gis voilà bu dee man duma ko gis si àdduna. Fatou Kiné mu ñëw feneen ma fen bu tooy buy xamatuñu PV daal groupe rek lañ xam la kañ la PV di amati. sutura waay. nga booy
réew mi ñoo gën a nekk ay nit dëkk ci réew mi lu metti ku ne am na kuy doxaan mais doxaan yi da am ñu gën a fësale tey gis nga doxaanu sapeur pompier dañuy fay lakk gi teg fa téléphone bi femme bi ñëw jërëjëf nga ko def ci numéro bi la wax waay mais gis nga bu dee douane da nga ñëw di miitalu oto ñu teg seen loxo ci plaquette bi xoolal nga ñëw dox tuuti ñu ne la noonu di mënuñu koo miite waaye boo tëjee capot bi ñun la ubbil sa téléphone nga fay jël mën la def ci sa numéro loolu laal doon mais gis nga bu dee militaire alors ça va ci loo nekk lan ngay la bay sa numéro militaire les gendarmes la ça va ci loo nekk ça va bien ba lépp jàmm defal fii sa numéro doxaanu armée yi maanaam moo tegaloo mais nag kaay wax la célibataire sapeur pompier bi gën a càggal léegi ak joo càggal Fekh Ganu Ndar yi ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar yi ñi de yomb nañ mu ñël Ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, borom Tawfekh, vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.